Dans gars yi dugg comme d'habitude je me présente à tout le monde man la KACODIAR tey nag xaw nañu tardé mais toujours avec les réglages des imprévus donc KACODIAR c'est quelqu'un qui en tout cas qui est sénégalais et qui veut en tout cas promouvoir le gëm sa bopp et moi je cherche des Sénégalais yu gëm seen bopp di def ak ñoom live pour ñu transmettre li ñuy wax leen seeni jaar-jaar wax leen ñu raconter ñu en tout cas fi ñu jaar ak fi ñu jugee ndax ñu mën a jàng. Et bonsoir Cheikhna Sy. Man nag maa ngi juddoo Médina en partie yaroo fa parce que ba mu koy juddoo aussi j'avais 16 ans donc du coup yàlla def tamit ñu amoon beneen kër cité La Rochelle ci biir Thiaroye la donc du coup foofu laa continuer nekk aussi Thiaroye mais sama école primaire maa ngi ko defee école Symbiose ñu bëri xam nañ école boobu école boo xam ne la boo taxawee sax fenêtre rek géej bi ñoo jàkkaarloo donc du coup mu nekkoon école boo xam ne daf ma marqué ba léegi parce que je me rappelle en 2017 dem naa ba école ba toog foofu rek xool école bi commencé jooy daf ma fàttali lu bëri ba mu fa jógee nekk CM bi ñu naan CM Ndiaye Diagne am na sax quelques années yoo xam ne depuis bañ fa nekkee dañoo créé benn groupe WhatsApp pour mun a jokkoo ñii ñu ngi États-Unis ñii Canada ñii Sénégal ñii France donc un peu partout dans le monde foofu laa amee sama BFM jaar 2 années à Limamoulaye après ba mu fa jógee dem Martiaux parce que li tax ma demoon Martiaux bu Parcelles c'est parce que j'avais un ami ba léegi moom laa sax sama jumeau ba nekk Sénégal tudd Seydou Baat dafa jóge woon Thiès ma ne ko école boo jàngee rek fa laay jàngee parce que ñu voulait tout juste tout simplement voilà ñu gën a jegante parce que ñoo doon footballoon doon nawetaan ñoo doon defandoo lépp après dem université ba ma jógee université def 3 années laa jóge foofu aussi ñëw France mais entre temps aussi man ba ma nekkee université dama nekkoon nit boo xam ne dama soxoon damay jàng di jàng di jóg donc après voilà li ci bëri après dañ ko leeral incha allah. À vrai dire c'était un très bon élève c'était un très très bon élève aussi jàng moom c'était quelque chose boo xam ne lu primordial la parce que li ko waraloon mooy mon père m'a rappelé souvent que ne moom jàngul donc du coup c'est de force doomam yi jàng et puisque maa doon taw aussi daj naa lu métti ak moom nag dëgg fa yàlla boo nekkee Médina da ngay nekk ku rëb da ngay nekk ku am xadar te foofu nga am tamit ay parents yoo xam ne ñoo leen mën a recadrer bu dul loolu rek day métti trop mais jàngi moom wax dëgg fa yàlla moom musuma ko foowee wax dëgg fa yàlla musuma ko foowee waaw musuma ko foowee moom dinaa joxe benn exemple boo xam ne daf ma dal ma nekk xale parce que aussi rappelé que ni sama papa il était commerçant et aussi professeur de Karaté donc du coup dama amoon benn kii boo xam ne rythme quotidien boo xam ne tous les jours da ngay jàngee école su ma wàccee direct maa ngi salle Karaté force ngoon bi su may jàngi sama kimono mu sama biir sac su ma paree suñu jun ak Gueule Tapée boobu suñu première salle bi Gueule Tapée la nekkoon donc il y a démarche su ma paree man maa yegg j'avais 6 ans ba may commencé Karaté c'était kii parce que ba may dugg école laa duggaale Karaté donc du coup saa yi may jàngi su ma wàccee direct salle te su ma yeggee salle ba man maay bale maay fomp maay def lépp parce que loolu la ma sama papa li woon na ma yaay jiitu salle bi maa fay mujjee génn suñ doon génn ay 21 heures 22 heures dañuy génn salle bi le temps que may yegg paa bi tegaat bi na ma il faut ma réviser samay leçon sangu même rythme bi loolu laa doon def chaque jour un jour comme ko xam nga commencé di jàng karaté j'avais 9 ans waaye 9 ans yooyu ma jël bële pënu xam nga maintenant comme que lépp tali la ma yorul sama pënu di ko dawal benn waaye bu ñu woowee mam Padre beneen ko ñu dëkkoon moom mu ngi dëkkoon kusum ñun ñu ngi dëkkoon damal mais comme que ay kusum damal si yooyu ay ennemis lañu ma romb 13 bi rek moo mag moom ëpp doole war na ay man ma am 9 ans mu ne pënu bi moo ko moom quoi ma ne ma xool gauche xool droite sama xel bi naan
jox ko foofu jàmm bakkan jàmm la bëgg. beneen côté bi sama xel bi naan ma non bu ko jox dara. voilà li may xalaatee noonu rek gis sama papa di tëll fenn di ñëw. rek saa yi am confiance. ma xool ko ne ko jotoo dara tout ma teg polémique saa yi ñëw di waaxu nii rek ma doon ko benn yokku biir ñu jàng karaté xam nañu yokku biir billaahi wallaahi nii la ma rombee dem yoonam faale wu ma mel ni ko ma juru. saa waaye bu jugaatee nga am problème. te bu doon yaakaar ne su ma ko dóoree noonu sama papa bu ñëwee dina àtte paa bi romb ma mais KACODIAR. waa ji jàpp ma li nga xam nga camion yooyu bu ñu wàccee jël suufu géej gi nii. waaw. waa ji jàpp ma ci suufu géej bi sëlëm di nga ba may bàyyi ay 14 heures la woon dama yegg suñu gàlle sama papa dama sangu ma dem sangu ñëw toog croiser le bras sonn mais dama toog rek nelaw mais ba ma yeewoo li ma jàng ci sama papa jour boobu daf ma wax benn phrase boo xam ne ça a beaucoup résumé et ça m'a tellement forgé dans cette vie dafa toog mu ne ma Cheikh ma ne waaw mu ne ma bis dina ñëw doo gis papa doo gis yaay yaay taaw t'as des frères et sœurs mu ne waaw mu ne bu fekkee ne sa bopp yow waxuma la pour mbiru xeex rek mu ne tout ce que tu vas entreprendre dans la vie bu fekkee ne yow amoo ci jom amoo ci fulla xamoo noo ciy duggee ak noo ciy génne mu ne ma tu n'iras nulle part dans ta vie. ba ma waxee loolu j'étais un enfant mais chaque jour ça résonnait en moi pourquoi parce que léegi man xam naa ne sama bopp la su ma jéngalul sama bopp sama papa du ma faale mukk ci mbiru àdduna ci yoo xam ne luy sew la mu ne ma muy liggéey boo màggee mu ne boo gisatul papa gisatoo yaay mu ne di nga xam ne lan mooy tout simplement gëm sa bopp ci àdduna comme sa émission bi affaire bi ça m'a tellement marqué que je me suis dit que il va falloir que tout simplement que je redouble d'efforts parce que am naa défaite boo xam ne pour mu dal ma sama àdduna. Deuxième des choses aussi il ne faut pas que may foog ne tout simplement dinaa yaakaar ci sama papa ci yenn yi ci àdduna donc du coup c'était un départ pour moi loolu am na lu mu forger ci man ba nga xam ne yaa xam nga Boy Kayré bii bëri. waaw Boy Kayré waaw. voilà Boy Kayré ba muy nekk ci mbapat yi dafa organisé woon bii def benn mbapat donc du coup mu woo ma ñëw mu ne ma boo demee nga ne sa papa final wu mbapat bi bëgg naa ngeen ñëw def fa démonstration karaté. ba ñëw def fa démonstration karaté ci final bi dañoo pare le ministre des sports à l'époque c'était Part1 mais dafa pare woo ma après dina ñëw tur bi dina ñëw mu ne ma te mooy jàngal karaté ma ne ko sama papa mu ne ma anamu ma ne ko mu ngi ne taxaw mu ne wool ma ko mu yëkkati 20 000 francs may ma boobu ay 9 ans 10 ans tamit de ba pare ne ñu sama papa moo ko bis ni ngi tey mu ne à travers bi booy bi woon fi ci démonstration salle karaté bi nekk stade Iba Mar Diop jox naa la ko yéen yow ak ñuy def judo yéen a koy bokk yow lundi mercredi vendredi yéen a koy moom judo moo koy moom yeneen jours yi donc du coup je me disais tout simplement que tey am na lu ndaw lu ma réussir ba pare j'avais vu que mon père il était tellement content parce que salle bi ñu yoroon jël table dafa toujours mais salle bi c'était tout était équipé donc anecdote yooyu li may fàttali moom mooy nekk nga xale yaay taaw nga am papa boo xam ne du la faral ci dara dafay bëgg tout simplement di la pousser ngay defal sa bopp bañ tout simplement di basé wu ci moom parce que moom li mu doon calculer moom mooy ëllëg bu fi nekkoon la preuve sama papa 2017 yàlla ko yàlla yoon 2017 la gaañu mais affaire yooyu yëpp dafa ñëwaat seen bopp c'est-à-dire que wax yi mu doon wax yooyu yëpp et aussi ça m'avait permis aussi de pouvoir me dire que ne jàng bi beneen moo di taxoon ma gën a gëm sama bopp sama papa jànguloon école il était parmi les meilleurs karatékas du Sénégal il ne pouvait pas prétendre à être président de la fédération de karaté de football ou bien jël ay poste de responsabilité parce que il ne pouvait pas tout simplement rivaliser avec les autres qui ont eu à faire des études moom alxuraan la jàngoon
donc du coup mu nekkoon handicap chaque fois bu ma naan Cheikhna yaa ngi jàng am nga chance boo xam ne man aw ma ko woon saisir cette chance parce que man tey xamoon naa ne dafa ma leer na ne su ma jàngoon ci benn niveau rek pourrait être président de fédération de karaté ou am benn poste de responsabilité loolu lan moo ma ko xañ mooy li ma jàngul donc du coup li mu jàngul français dama jouer sama ligne parce que ngay dégg sa di la wax loo xam ne moom naqaram daal donc côté parce que handicap la woon ci moom loolu moo taxoon mënu woon am ay poste de responsabilité bien vrai que ne mënu woon ci bureau bi mais am na yu bëri yoo xam ne je me rappelle dimanche bu ñu doon dem réunion fédération sénégalaise de karaté man ak bi may nekk xale yëpp j'étais en classe de CM1 CM2 maay dem di ko jëlal ay maay amaat moom ñooy ànd ma koy jëlal ay notes donc du coup très tôt il m'a donné l'envie tout simplement de faire en sorte que ne moom li nga xam ne manqué woon na ko man ma dem uti ko ba léegi loolu sam bi quoi parce que nit ku baax la woon sama papa la mais nit ku baax la woon il m'a beaucoup formé donc yaakaar naa lu bëri sookee ko ci man quand même parce que ba mu ko waxee sama papa bi ba mu ko waxee sama papa temps yooyu ñun Boy Kayre xamee wuñ ko woon Boy Kayre mais c'est le tout donc du coup parfois moom ak yeneen mbër ay Rock Mbalax et autres dañ dem ñëw sama saalu papa sama papa li ma doon nañ jàngal mooy nan la ñuy dóoree ak nan la ñuy baaree dóor donc du coup ci loolu puisque moom mënu woon gis sama papa ci man la ko jaaroon donc on est resté 2 semaines à répéter des kata yoo xam ne en fait man ba may am 7 ans da ko jaar ba may am 7 ans lépp lu ceinture noire di def comme kata ay tànku day passage day yëpp dama ko maîtriser woon parce que xam nga boo nekkee xale ngay gën a mën a gaaw te ma def benn kii quoi benn analyse ñun ñu nekkoon ci salle karaté bi mini karaté yi ñu doon dañu doon woowee mini karaté yi ak ñeneen ñi nekkoon yeneen école yeneen salle de karaté yi nekkoon ci Dakar un jour dañoo toog ñuy def championnat UASU ba ñuy def championnat UASU y avait père Yatmalo mu ñu dénk ñu micro da lay ñëw ne la noo tudd nga ne ko diw mun la ñaar nga jël seen premier compo bizarrement ñu fa nekkoon ñëpp amul kenn ku ci dépassé 3 premiers donc ñu ko doon partager les katas ça te permettait aussi d'avoir cette facilité de partager tes leçons d'avoir benn assimilation bu rapide bu bokkul ak ñaan ñi nga xam il ne faisait pas ce sport en fait ñi doon def sport c'est-à-dire nga nekk xale doon def sport yenn sport yi nga xam ne comme xam nga kata karaté mémorisation parce que fi ngay commencer donc ça te donne cette facilité aussi de mémoriser les leçons ba léegi am na ay samay leçons yoo xam ne yàlla moom kii ba léegi mën naa ko réciter pourquoi parce que ba léegi situation boobu dafay nii quoi c'est-à-dire que lépp loo jàng rek day gaaw donc c'est tellement bien de dès le bas âge jël xale dugal ko mu def benn sport parce que dafay sport ok am na solo ceinture noire ba ma koy am maa ngi am 18 ans ba may bàyyi j'étais en ceinture noire deuxième dan pourquoi waaw ba may bàyyi maa ngi doon def classe terminale sa papa moo ne woon naa concentré wu ci étude bi donc du coup année boobu laa wàññi dem salle année boobu laa commencé tout simplement concentré wu parce que je devais faire le bac et aussi paa bi ne ma voilà repose-toi concentre-toi boobu moom nekkutul sax Sénégal donc il était tout simplement entre la Belgique et l'Espagne et tout munoo ma noppalekul parce que munoo boole ñaar yëpp ba may bàyyi karaté j'étais ceinture noire deuxième dan jusqu'à présent je peux exercer ce métier parce que ba ma ñëwee sax France au début ba may njëkk a nekk creux booy yi fa nekkoon ci koñ bi yëpp man maa ngi doon jàngal sa karaté au niveau tout simplement de la vie pour leen canaliser ci lu bëri quoi. li nga doon wax am na solo trop. donc terminal bi nga nekkee terminal daal nga wàññi entraînement yi. dama ko wàññi sax parce que bàyyi parce que dafa demoon ba nekk en quelque sorte trop parce que nga toog ba ngay am 6 ans ba ngay am 18 ans
chaque jour c'était tout simplement semaine bi c'est 3 fois les entraînements donc c'était dafa demoon ba nekk benn rythme boo xam ne dafa bokkoon ci sama dund quoi. ok karaté bi c'était quelque chose qui était à moi aussi parce que dafa nekkoon loo xam ne dafa dem ba nekk amour en fait. ok am na solo mais ba ça n'a pas empêché de réussir cette année-là parce que mën nañ ne demoon na ba tàmm entraînement ci yaram bi boo ko bàyyee est-ce que du créer aussi benn déconcentration psychologique. Non parce que dama ko doon compenser ak football c'est-à-dire que ne maa ngi woon ci sport bi mais c'était tout juste yenn parce que xam nga karaté dafa am deux façons yoo xam ne nit ñi peut-être que dañ ko di am na ñoo xam ne dañuy def kata tout simplement. ñii di def unité maanaam ay combat mais man ñaari laa doon def donc à chaque fois puisque parcelle lañ nekkoon ma doon jàngee foofu suñu paree jàng comme ni ñuy defee petit camp ñii sangu ci ndox mi bu ñu paree aussi fa laay toog taxaw def sama quelques mouvements yi nga xam ne c'était tout juste pour comme ni ñuy wax rek muy alxuraan wala leçon boo jàngoon bu fekkee ne chaque fois dañ ko réviser rek mun naa nga fàtte ko mais j'étais tout simplement dans le milieu du karaté et tout mais sauf que individuellement daf ma doon jàppale ma bañ a jël ay coups yoo xam ne ça pouvait tout simplement m'handicaper ou autre chose mais maa ngi woon ci biir mais ça ne m'a pas empêché franchement de réussir aussi le bac et de l'avoir et d'aller à l'université. D'accord. Bon toujours balaa ñuy dem dans en cas ci études supérieures yi. yaa ngi wax ne da nga doon football à côté. Est-ce que arts martiaux yi jëriñoon na la bu baax ci football wala amul woon benn différence. En fait arts martiaux ci football bi nga bëgg wax. waaw. ci terrain bi amaloon na la njëriñ. amal na ma njëriñ trop parce que benn. vivacité gaaw. xam nga man pied gauche la donc du coup. excentré la football. am na ay latéral yu bëri wax dëgg fa yàlla moom ah. duñ la fàtte quoi. fu ma gisee nii dañuy daw quoi et en plus voilà aussi c'était aussi beaucoup plus facile pour ngay manier balle te éviter yenn gaañu yi sax parce que da ngay am réflexe boo xam ne ni comme comité combat la li nga football donc côté sax ay adversaire la mais benn combat la pour gagner mais aussi ça permet d'anticiper certaines choses am yenn réflexe yoo xam ne peut-être que ki nga xam ne moom deful arts martiaux te bëgg football parce que j'aime ces deux sports vivacité bi da nga koy am. Et malgré aussi que man musuma am confiance bu mu gan. ok fu ma musaan dóor bal day naan kii peut-être que daal lu mu tax wala leneen parce que dama tànk dafa gisoon tamit sama tànk. baal boo dóoree bal góol bi yëg ko. fu ma dóoree bal kay nit ñi naan ne téye leen tànk bu leen ko bàyyi mu dóor loolu moom. ba léegi nag wax dëgg fa yàlla. donc mën nañ ne booy ndaw yi léegi bëgg football wala tekki ci football baax na ñu boole arts martiaux ak football. buñ ko munee dañ ko def. parce que am na yenn gestes techniques comme ji nga Cristiano Ronaldo ay retournées acrobatiques yi muy def ak loolu. di nga am na loo xam ne nit da ngay am loo xam ne c'est inné yàlla moo la koy may don. mais am na loo xam ne yow yaa koy liggéeyal sa bopp. dëgg la parce que boo xoolee mbër bi nga xam ne moom dafa mën bëre. mu dese ko léegi war a jàng nu ñuy dóor rek lépp. bu demee uti koo xam ne benn sport de combat la parce que beaucoup de lutteurs boo leen xoolee. dañuy def judo. beaucoup de joueurs yoo xam ne boo leen gisee dañuy def comment dire karaté. pourquoi parce que judo bi da lay jàppale pour nga am yenn clé yi. karaté bi nag da lay jàngale nga xam nooy baaree ak tamit nan ngay dóoree nan ngay moytoo dóor épaule de 3/4 bi ngay joxe pour nga xam ne combat bi nga xam ne parfois boo gisee ci làmb bi dañuy toog ne kii mu ngi fausse garde kii mu ngi ci garde normal. waaw nan ngay taxawee boo xam ne kii pied droit la jiitul yow kii jiital pied droit xam nga yéen ñaar da ngeen nekk en face c'est-à-dire que ne foofu épaule de face contre épaule de face la. foofu léegi fi ngay dóoree benn oïsité boo xam ne pour tàpp ko pour mu ñëw nga riposter grâce parce que boo jëlee sa pied droit rek mu nekk ci kanam par exemple ngay dóoree loxo droite bi y a pas assez de force parce que da ngay taxaw yóotu mais fi ngay yóotuloo nii ba nit ki ñëw di la attaquer mais enchaîner jàkku bi mais loolu yëpp day fekk loo xam ne da nga koy jàng xam ni ngay déplacé woo boo xoolee saataan yenn
kii muy def nii kickboxing bi muy def da ko cay jàppale. et beaucoup d'autres dañuy wut ay coach yoo xam ne ils sont complets jàngal leen tout simplement nan la ñuy mun a yëkkati seen tànk yi ni ñuy wàccee bal tamit ci suuf ak lépp ñu ci bëri aussi dafay am nekk ay automatisme yoo xam ne comme da nga koy def parce que karaté par exemple boo koy def di nga def tëb bi maay jéeri dafa am maay jéeri am tëb bi maay jéeri di nga xam da ngay tëb donc léegi nag da ngay kii quoi da ngay am cette facilité donc assimiler yenn sport yi c'est bien aussi pour pouvoir tout simplement aller un peu de l'avant. Ok. am na solo man damay fàttali ne bi may nekk université laay soog a commencé def arts martiaux. man sama grand frère laa doon toppandoo il est connecté sax JC No Limit. loolu def ay judo wala. kung fu wushu. waaw moom it gaucher la JC No Limit sama frère la. te mu gisoon tenue yi nice. et puis daal ma bëggoon fayu benn boy bu ma defaloon bagage ci koñ bi quoi loolu taxoon ma dugg ci arts martiaux yi mais après dama bàyyi mu sedd quoi. mais bien sûr da ngay bàyyi mu sedd. mais c'est vrai que ça m'a beaucoup apporté ci football. et tant que mu gis boobu noonu c'est vrai que booy tàmm di entraîner moom boo nee ci terrain da ngay coup d'épaule punkal mu génn sa yoon. non loolu c'est vrai. gars yi duñ comprendre quoi mais doole intérieur ngay am. mais du lépp te en plus arts martiaux sax boo koy def boo xoolee d'habitude kuy def vrai arts martiaux. doo gis mu xeex. du histoire bu. waaw parce que xam na ne moo mën gars yi. te xam na ne xeex coono la quoi te ci la dëkk chaque jour donc du nam xeex. chaque jour mu ngi xeex. waaw gis nga da rek dem yoonam. mais bu fas yéenee xeex nag moom day def dégâts quoi. yaa ngi ci yàlla musal. alors naka la fa demee nga xam naa ni nga sori famille da nga logé woon université wala da nga demoon da nga doon ñibbi sa gaale. non maa ngi woon je vais ba ma demee université en fait d'un côté dem naa fa mais neex moom trop. pourquoi parce que dama gisoon sama koñ amoon grand yoo xam ne ay exemple la ñu woon ci man dem fa ba jàng ba pare affaire yi amuñu ci comment dire liñ ci bëgg nekkoon ay chômeurs ci koñ bi. donc du coup saa yi ma doon dégg seen waxtaan ça me désolé un peu je me dis que ne ñii tête yi mel nii toog fii amuñu liggéey amuñu dara te yàlla xam na ne ñu ngi doon wër donc ma amoon benn appréhension ci li ma demee dara parce que man tamit je suis une personne boo xam ne lu ma tesewul lu ma ko di ma dem ñu yóbbu ma fac droit man ma yóbbu fac droit aussi j'étais tellement aussi connecté concentré aussi ci étudier yëpp donc ma dem ci année bi ma demee maa ngi doon première année je loge parce que man sama 3 années yi ma def yëpp maa ngi woon pavillon A. ok pavillon A fu mu nekkoon boobu temps yooyu waa Kekondo ba gars yi fa donc du coup parcourisé da ko yombal ci man droit c'était lu ci bëri parcourisé la. ba ma demee sama année bi may def licence yàlla def ma dem Fouta. d'accord ba dem Fouta comme que sama maam bi jur sama yaay. c'est un grand marabout nit boo xam ne lu mu la wax daal da nga ko ci di quoi. mënuma dégg naa yaa ngi université ma ne ko waaw mënuma loo fay suivre. ma ne ko droit mënuma maanaam ma ne ko lépp loo xam ne tout simplement ay mbirum àtteel ak affaire yooyu mënuma loo bëgg a nekk ma ne ko magistrat rek wala juge wala avocat. mënuma est-ce que xam nga ne bis boo deewee. mu ne àttekat bu nekk ci àdduna bi ñu dénk la nga àtte nit muy dëgg muy fen mu ne ci kanamu yàlla di nga yàlla dina la àtte ci ñi nga àtte woon. mu ne parce que moom rek moo mën a àtte. sa maam nag dama ko joxoon cër ba pare aussi. nekkoon nit boo xam ne bu gisul loo xam ne moom di wut ci yow da la koy wax mu ne bu doon sama sago mu ne foofu nga bàyyi ko parce que du sa yoon. parce que gisul loolu la neneen. ba mu waxee loolu j'étais à l'université certes mais fa laa commencé di liggéey parce que amoon naa benn don boo xam ne mu ngi ci man mooy tout ce qui touchait à la tout simplement à la beauté intérieure autre chose dafa nekkoon ci man parce que
ba ma nekkee très tôt ba ma nekkee xale sama papa nekkoon Sandaga il était dans l'ameublement et aussi ku xamoon tissu la parce que moom tissu moom daanaka ci li mu am yëpp àdduna bi yëpp ci loolu la donc dama doon fàttaliku ba ma nekkee xale vacances day jot KACODIAR ñëpp xale yi ñi dem vacances ñi di sama papa na ma léegi xam nooy def mu ne bëgg nga bu école tijjee nga am xaalis bu bëri ma ne ko waaw mu ne da ngay ñëw Sandaga su ma ñëwee Sandaga ñi nga mbuus yu ñuy jaay ci mbedd yi nii mu jënd ma mbuus 100 francs waaw ñetti paquet mbuus bu taawee mbuus ñaar dërëm la juróom ak 100 francs léegi bu ma ko jëndalee na ma ni jëndal ma ay paquet mouchoir dama léegi xam na nga def waaw boo ma jaayal lii boobu man tey dama lay jox bari boo dee jaay nga paquet mbuus yi yëpp tey man naa la ci yokkal temps di nga motivé la quoi ba pare calculer mu ne ma nii ñaata nga am ma ne ko temps mu ne ma léegi dama uti ci loolu jëndal lekk ma ne ko non papa damay dem ba suñu kër ga lekk après ma ñëwaat comme que mel naag sànni ko sorantewul ma dem jël sama xaalis bi jël sama pot kontaane dugal weccet bi di bëri su ma yëgalee ni affaire bi xaw a diis tuuti ma kontaan loolu ma ci doon lii ba nga xam ne parfois bu ay Korité ñëwee ak Tabaski da doon am ay commerçants yu ñuy wax ñoom ay ranguman lañ quoi dañuy ñëw paa bi jox leen ay tissus ñoom dañ koy teg lal ko nii ci mbedd bi di jaay temps yi dafa naan yéexeeti ñàkk robati rëcc léegi nag su ma damay yaa nga mën taasu de waaw grand yi fa nekk yëpp yi ngay jaay yëpp dama leen dinaa xam ngeen lan la mu naan man leen léegi man fii laay kose jaay yeneen jaaykatu mbuus yëpp bu leen lii bu dul loolu dama naan sama papa yéen liggéeyoo leen ak affaire yi di leen diina korompul leen nappaleen léegi ku jënd samay mbuus yi ñëw jël ma jaay leen mbuus ñu yóbbu donc je me suis rendu compte que ne bien que ne benn côté sama papa doon jël ndekete xaalis bu bëri après laay comprendre quoi parce que ay 1 mois lay nekk nga jaay li ngay gañ sax yaakaar naa du mot sax 3000 francs mais baa bi dina ci dugal ba mu nekk ay 25000 ak affaire yooyu jékki-jékki bu ubbi mu calculé mu mel ni ku la koy calculé la léegi jékki-jékki ne la ni booy am nga juróomi junni waxoon naa la ko léegi nag y avait cette fierté de se dire que ne man maa liggéey sama xaalis bopp maa jënd samay fourniture bopp ba pare jënd sama bopp ay yére lu ma bëgg sama papa ne la di nga mun a li ma la doon kaasal naan la ay football bi ngay football ci mbedd wala xeex yi lii lay gënu ko mën a wallaay su ma demee nag suñu classe ku nekk naan sama papa jëndal la mu di sama papa jëndal damay naan man maa jëndal sama bopp. suñu maîtresse bi nekkoon école bi daan Cheikhna da ngeen jël exemple Cheikhna man gis naa ko Sandaga kii vacances nit ñi yéen ngeen nekk fii di dof moom muy jaay ay mbuus di jaay ay mouchoir man dem ba am ci technique dama amoon ay technique xam nga yan moo doon technique fi ñu doon jaayee en gros foofu lay jël yu bëri su ma ñëwee soo calculer mbuus yi boo ko jaayee 50 kii di nga ci am 1000 francs wala 1500 mais damay ñëw gis gars yi nga xam ne ñoom ñoo yor magasin yi ma yow jaar leen ko mais prix bu gën a yomb pour ñu bañ a tout simplement dem di jëndi en gros léegi man ma dugal leen déplacement bi nekk nag seen fournisseur de taxaw noonu ma dem ba benn instant ma xam na ne fii lii wut gars yi dañuy soxla parfois ndox dama naan payi bu naa ma ne ku ci soxla ndox wala leneen rek woo ma boo ma wooyee léegi ma dem jëndal ñaari puusu ndox nga yëkkat mu des dërëm nga jox ma dugalaat ci lii bi c'est-à-dire que man su ma doon gis pot bi di bëri xaalis rek sama xel a ngi daal donc du coup dès le bas âge aussi amoon naa cette culture d'indépendance c'est-à-dire que ne pour man maa rey gaynde gi parce que chaque année man maa doon def le tout ba samay fourniture école tout ce que je voulais ci loolu laa ko doon jëntee mu demoon nag ba benn instant sax yow da ngay am envie bi naan waa papa waa ren mun la mu lay tase naan la nga naan ko waa papa man ren xanaa du ma dem jaay bi mun la noo koy toogal rek nga foofu mu la man la ko déedéet donc demoon naa ba mu nekk ci man trop c'est-à-dire que ne sama morom yi ma nekkaloon certes ñu ngi ànd mais man j'avais tout simplement un plus qu'il n'avait pas benn côté j'ai vu tout simplement que ne des jeunes yoo xam ne ñun ñoo doon ànd ñu naan ma Cheikhna il faut nga woon ñu ñuy def ñun tamit et c'était une fierté di leen jël ku nekk ma teg la ci benn angle na la dégg yow taxawal di nga mel bu kosee buy waxaale rek ñëw taxawal ci wetam nii buy jënd rek nga tàllal ko mbuus bi nii mbuus bu 100 francs bu dugal ma ne bu njëkk a tàllal bu ñaar dërëm bi wala bu juróomi dërëm tàllal bu 100 francs bi
boo tàllee ko 100 francs bu mu dugal ba pare ba nga jox ko bu la nee ñaata nga ne ko 100 francs parce que ku dul loolu rek da nga ko naan neer daa dinaa pousse ba pare ak affaire yooyu teg dir yooyu dem voilà pour revenir tout simplement université aussi pour ñu bëri ñu xamul mooy université aussi benn temple de formation di nga ba ñuy nekk pavillon A le fait que tout simplement foofu la waa Kikendo nekkoon no waaw waa Kikendo te aussi ma gàddoon ak ñoom tamit ay relations yu rafet te même aussi ñu ma bokkaloon chambre parce que université foofu la aussi partage du commencé maanaam da ngay gis kii jóge Casamance kii jóge Fatick kii jóge Tambacounda léegi ñi bokk chambre parce que d'habitude université bu ñuy ñun c'était vers 2007 2008 2006 d'habitude chambre yi pour 2 personnes là mais on se retrouvait parfois ba nekk 8 personnes pourquoi parce que da nga doon toog gis nit ñëw lal sa wetu chambre lal sa benn gàddam nga ne ko sa waay ji mun a nga ne ko est-ce que doo dugg rek ñëw di ko lal fii parce que xol lépp loo gis am na ndekete dara xatul ci àdduna xol rek mooy xat xol rek moom mooy li nga xam ne moom mooy mun a bañ loo xam ne xel nangu na ko donc du coup nga wax nit ki foo dëkk mun la man maa ngi dëkk Casamance mais en fait am naa ay mbokk ñoom ñu ngi dëkk Thiès lañu dëkk wala ñu ne Tëngéej donc transport bu ko mun quoi donc du coup ngeen dem ba nekk ci chambre boo xam ne nit ñi dañ fa nekk année bi yëpp du ñu xam kan moo codifié chambre bi nit ñi dañ nekk fa yëpp du ñu xam kan ak kan ñoom moom chambre bi ngay c'est très important pour étudiants yi xam ko muy booy jàng dem nga ba am 18 ans dem nga ba am bac day tolloog day fekk mu nekk ci année yi nga xam ne boo xool la plupart du temps sa papa day bu retraité wul mu ngi jege retraite sa yaay la mu mënoon mëntu ko sa papa la mu la mënoon defal lu ko yoon donc il faut que étudiant yi nekk da nga war a jël responsable très bien donc il faut que étudiants yi xam ne war ñoo compter ci bourse wala demi bourse wala même bu ñu amul di bëgg a compter seen papa ak seen yaay parce qu'ils se disent que ce sont des étudiants donc du coup ñoom jàngale ngeen sant non man di nga ba ma nekkee université première chose bu ma def dama ne man lan laa fi mën a def lu may lijjanti xaalis bien que ne wallahi seen papa mu ngi woon en Espagne il voulait tout simplement savoir lan laay bëgg moom mu koy defaral mais dama nekk bañkat boobu moom moo ko def ci man donc du coup ba ma commencé màgg même inconsciemment que loolu moom moo nekk ci man dama nekk nit boo xam ne pour ma tàllal nit loxo wala ma ñaan def naa ko daf may diis quoi donc du coup moom mënoon photo ma toog gis ne université gars yi bu ñu photo wu 200 la ñuy fay donc du coup photo carte d'identité yi benn lañ ciy soxla wala parfois 2 léegi man photo yi pour mu mën cee génn xam nga lu ñuy def damay jël par 5 personnes photo la comme photo nawetaan ñuy def noonu découpé ko photo groupe laa koy dagg ko su ma ko daggee nii jël ku nekk 2 jox la ko donc bañ ko doon sotti 100 francs dañ koy sottee yow photo yi nga jaaree ko 200 bu nekk am nga ci 100 francs donc léegi 5 personnes yi ngay jël 500 francs yi nii da nga koy lii quoi. bénéfice bu gànd. waaw nga am ci bénéfice bu gànd. deuxième des choses ma xool ne guddi gi ñu bëri dañuy naan xiif nañu wala guddi gi ñu bëri dañu bëgg ataaya ma dem jënd sama keesu warga def ko suñu chambre ba pare dénk benn gaan foofu ne ko léegi loo jaay ci lii am nga ci temps moom léegi fenêtre bi rek lay ubbi bu ubbee fenêtre bi ma jëlaal tamit sama benn saaku suukar ut fa sama benn kii pesé di pesé mbuus juróom mbuus ñaar dërëm lépp teg. ubbi ma boutique quoi. waaw ubbi fa sama boutique sama rakk j'avais un cousin dafa mënoon wat ma ñëw ne ko léegi sa buntu gaal sa buntu chambre mu naaw maa ko defay taf fa ne coiffeur comme ni ñuy def kii léegi comme que université tamit 200 la doon watee ma ne ko léegi boo bëggee am ay 300 da ngay jënd paquet wéer poto wéer koo war a pare dóoral nit ki wéer bi ñu ne ko 100 francs la wéer mu nekk 300 donc du coup boo créé fa sama business bu ndaw en plus de cela maa amoon ni ma ne bu doon liggéeyal sama papa bu tudd Assane Gandour que je remercie et aussi koo xam ne man voilà lu bëri lu ma xam ci li may exercer métier bi may exercer moom nga jàngal. dama ñëw ko gis ko ne ko waa père mu ne ma waaw
maa ko mais parfois est-ce que mënuma ñëw fi xarmat mënuma boo amee 1 heure de temps de libre ñëwal parce que monter ay rideau dama ci aayoon. démarche client ci biir boutique bi dama ci aayoon. ma ci allié su ma demee foofu parfois mu woo ma te doonu ma woon yóbbu ci ay chantier yoo xam ne yu ndaw la ay ambassade France la Turquie Portugal c'est-à-dire que ay ñoom Moussa Fagna seen kër yi wala dem si yàlla Bézac Diop ba ci Macky Sall mi tout donc du coup ma ciy jàng foofu di jàng fee mais su ma ñëwee université sama gars yi parfois bu ñu amee ay problème mu ticket wu man sama yoon nekku ci woon dama doon jënd rek teg foofu. xam nga am na looy jàngal doomu aadama fekk yow sa wax bi ci lii damay jël samay ticket teg ko table ku bëgg na nga jël. ñeneen ñi dañ doon jël seen ticket di denc parfois parce que ñoom pour ñoom loolu moo seen biir ñii dañ doon dugal seen biir pochette yi ñii lii. mais bañ demee ba ci kanam ku nekk da nga doon jël say ticket teg ko. te kenn du wax dañuy ñëw teg ticket yëpp ku nekk ne ay sawaay man de instant yi am naa fi 30 ticket teg noonu ku soxla nga jël kii ne yor naa 40 ticket teg noonu donc mu dem ba benn instant chambre bi nekk benn chambre de cohésion ñu am couloir boo xam ne tamit couloir bu neexoon la donc ñetti at moo fa def rëccuwuma ko ça m'a tellement forgé mais après ci laa nag toog ma ne comme sama maam ne woon nag moom lii du sama yoon bàyyi ma dem liggéey ci Assane Dango ci laa commencé ak su ma ñëwee mënuma léegi Cheikhna mënuma da ngay am ñaari contrat bi mooy li ngay liggéey ci parce que ñun on avait amouvement Gambie dafa amoon magasin boo xam ne lépp loo soxla mu ngi ci biir léegi boo soxlee ñu la ko defaral tamit dafa amaat beneen prix boo leen di fay donc nous on te vend le produit ñun ñoo la koy monter defal la lépp donc client yi ñuy jaay amoon ko sa salaire fixe et aussi sa prime de déplacement ci li ngay dem def montage ñu amoon tamit ay tailleur yoo xam ne ñoom ñoo ñu doon ñawal suñuy tissu yu ñuy di rideau ak yooyu parce que Sénégal moom wax dëgg fa yàlla di wax dëgg ay mbirum rideau ak affaire yooyu dafa dox ci côté yi nga xam ne ay poche parce que dañuy doon bëgg ay di nu mu tudd sax ay produits de qualité ou autre ba dama ci amoon benn anecdote sax y avait comment dire le directeur de la BCEAO Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest et tout mu àndoon fa ak jabaram mais bëgguma wax turam benn directeur rek la nii jabar yi comme que dafa amoon coup de luxe mu ñëw suñu kii suñu boutique gis suñu patron na ko man dama bëgg ay rideau yoo xam ne on le verra nulle part waaw ma ne jabaram dafa amoon ay coup de luxe dafa bëggoon ay li ne moom dafa bëgg ay rideau yoo xam ne duñ ko gisaat ci nulle part au Sénégal. ok léegi suñu ko rideau moom boo xoolee majeure partie bi ay rouleau la te rouleau yi tant que jeexul mën nañ ci am ay 5 rouleaux 6 rouleaux dafa ñëw ma ne ko madame ma ne ko j'ai ce qu'il vous faut mu ne maa woy amoon nañ fa ay rideau yoo xam ne toog na fa 3 ans mënuñu ko jaay rideau yooyu bu ñu fayee mètre 1000 francs ñu jaay leen rideau yooyu laa ko jaay mètre 18000. non. wóor na yàlla. di nga suñu patron bi boobu sama patron dafa sëgg ci suuf di reetaan quoi maanaam dafa bëgg ay rideau yoo xam ne du ko gis nulle part mu naan ma ne ko yii ñaari rouleau moo fi ñëw te leer na mën a leer yàlla ne amul feneen donc du coup dañ ko jox yi mais ba nga ko monté dafa kontaan ne nii dafa rafet. pour te dire que ne waaw li mu doon yaakaar ci ay lii nulle part autre chose man ce que j'ai compris mooy foo xam ne bëggoo koo gis fenn naa la jox loo xam ne kenn du ko gis fenn. yow yaa koy amee kese ñaari rouleau yi doyoon na ko defaral ñu ko lépp nickel donc du coup ci laa amee nag pour tout simplement me dire que ne man je pense que ne lii am na yu bëri yoo xam ne ñoom dañ ko doon def mais man comme que dama sob sobaay bi dem na ba dama dem ambassade France war fa jël ay mesures kese consulat la ñuy wax sax waa xam nga ñun ambassade la ñuy wax mais consulat France bu Sénégal dama dem jël ay demande non voilà demande bi boobu ñu ngi andi consul bu bees parce que boo xoolee di nga armée française ñi nekk base Ouakam ñoom chaque 2 ans dañ leen di changer consul bi tamit parfois chaque 2 ans wala 4 ans la leen di changer mais bu ñu leen changer ñoom ku ciy ñëw yow yaay andi tout simplement sa aspect décoration bi nga bëgg
donc du coup à tout moment ñun dañoo amoon clientèle armée française kii bi ma demoon foofu fekk la ñuy def réunion man dama ñëwoon rek tout juste pour jël ay mesures fu ma jëlee mesures yi j'avais tout simplement le consultant là-bas le niveau dafa jëloon ay gars yu jóge France pour ñu ñëw décorer ko consulat bi quoi. léegi may jël mesures yi ni may jëlee mesures yi ma dégg la ñu naan non là on va mettre des rideaux blancs là on va mettre aussi du blanc et tout comme que man tamit sama gémmiñ dafa lii man leen mais xaw ma ñan ñoo ko toog de xaw ma ne c'est le consul je ne savais pas mais il y avait 3 décorateurs d'intérieur et le consul ñoom ñoo toogoon ci salle bi ma ñëw ba ma présenté woon ne dama bëgg a jël mesure rek yooyu ñu wax ah ouais ok ñuy wax noonu rek man leen mais excusez-moi est-ce que c'est possible de dire un mot moom nga xamee waaw tubaab bokkul ak nit ku ñuul ak loo bunti nekk am na yoo xam ne dañuy jàpp dégg mënu ma nii mënu ma allez-y ma ne non bon comme que yéen fii da ngeen fi bëgg a def ay rideau blanc man leen yaakaar naa ngeen def ay rideau blanc c'est du gâchis ñu ne ma pourquoi moom consul mu ne ma pourquoi ma ne ko en fait comme que fii c'est tellement fréquenté oto yi fiy jaar poussière bi fiy jëg ak tamit triangle yi ngeen bëgg a def en fer maanaam bu doon man sama sago da ngeen koy def ay triangle yoo xam ne c'est en aluminium parce que boo ko defee en fer te dafa jege géej gi nii day gaaw rouillé te tamit boo defee fi ay rideau yu weex aussi day gaaw poussière te poussière bi ce sera visible bu doon maa yéen comme que c'est comment dire la salle peinture bi blanche là vous pouvez tout simplement oser mettre des peintures de couleur des rideaux de couleur et aussi des rideaux lourds yoo xam ne day tax tamit naaj bi du empêche dugg. consiné wu bien mu ne ma kaay toog ma toog boobu ji nga ñëkk ñu mun a mu ne ma France daa leen jëlee mu ne ma ban école nga jàngee ma ne ko non wax dëgg fa yàlla jàng ma école quoi jàng ma ci décoration mu ne ma ñii France daa leen jëlee et aussi li nga wax c'est tellement pertinent mu ne ma tu vas bosser avec eux ma ne ko non man en fait jël mesure rek moo fi àndul mu ne ma non léegi ma ne ko non loolu mënu ma ko parce que ñii dañoo jàng li ñuy def mais man dañ ma yónnee pour lii mu ne ma c'est pas grave ma dem suñu kii yóbbu mesure rek yëpp wax ma dara suñu patron moom consul mu gaare ñëw gis sama patron ne ko dama soxla booy bi pour mu ñëw jàppale leen. patron dina ne Cheikhna loo defati. patron dina ne Cheikhna loo defati. bon consul dafa ñëw rek ne ko nii ne ma nii check bien ma ñëw mu ne ni patron mu ne kii sa employé rek mu nii mu xaw a tiit quoi mu ne oui moom xam na ne kii consul bu bees bi la. waaw rek mu ne dama ko soxla dama bëgg pour mu ñëw bosse ak yeneen gars yi ak affaire bi mais après ça m'a pris plus de 2 mois bosse naa ak ñoom aussi parce que mu doon ci biir consulat bi mais en cachette après consul bi ne ma est-ce que mën nga ma liggéeyal sama kër man sama résidence ma ne ko non man moom wax dëgg fa yàlla ma ne ko dama nekk ci engagement dañ may fay par mois da ngay jaar ci suñu patron mu ne ma non moom dafa bëgg ma li ko ma ne ko wax dëgg fa yàlla loolu mënuma ko mu ne ma pourquoi ma ne ko benn ma ne ko su ma demoon sax ba d'accord ma ne ko matière bi ñuy liggéey ñun rek ñoo am boobu temps yooyu amoon ma gàdduro amoon ak orca ok ñun amoon nañu ay fournisseurs yoo xam ne dañoo amoon ay rideaux ou des salons yoo xam ne ñun rek ñoo ko amoon quoi donc du coup mënuma dama la doon tester rek mais t'inquiète mu ñëw lundi bi suñu kii ne suñu patron mu ne xaw ma kii ne kii daan noonu mu ne kii c'est une personne qui ne déçoit personne parce que testé naa ko ci benn bi mais il n'a jamais accepté it après ci loolu nag laa dem ba benn jour voilà moo lay ñëw France yàlla def ma toog noonu mais attends tëb nga consul bi après moom lu mu bëggoon rek xool ba xam ku jub nga wala ku jubuloo loolu yàllaa xam parce que il avait insisté man tamit xaw ma ne woon sax peut-être que il pouvait être de mèche avec mon patron ou autre chose mais man proposé dama wax dëgg fa yàlla parce que d'un côté wax dëgg fa yàlla ak li may di yëpp xaalis musul fokk sama bët maanaam peut-être que li nit di corruption bi ñuy di ni man moom wax dëgg fa yàlla c'était pas tout simplement quelque chose boo xam ne dafa nekk ci man su ma nit du ma gore nit du ma gën a gore parce que ku ñëw ba ngay nekkee étudiant
ne la même boo amee 1 heure de temps de libre ñëwal liggéey. kooku man de wax dëgg fa yàlla mënuma war doomu aadama ci biir normal bi sax mais derrière koo xam ne tamit dafa jël tout simplement confiance am jox la yenn marché yi nga xam ne peut-être que ne ñeneen emploi yi mu amoon jànguñu amuñu benn niveau bi nga xam ne amoon nga ko mu jox la qualité yëkkati benn scooter tegal la ko dina defal loo xam ne peut-être que ne amoo ko woon donc du coup kooku boo ko pousse mu dem ci kanam même bu dee milliardaire la aussi waroo di ko kii quoi di ko comment dire di ko trahir autre chose parce que foofu bu jàlloon peut-être que ne tey du ma nekk fii pourquoi parce que dinaa am benn esprit boo xam ne lépp lu ma gis dama naan dóor naa ko dóor autre chose mais ça n'a jamais traversé l'esprit joobal naa ñu ñëpp muy consulat aux États-Unis bu Turquie bu Espagne avec beaucoup de lits mais tellement aussi c'était une fierté de rencontrer d'autres personnes ñu lay jox source de motivation je me rappelle avant même de venir boobu monsieur le président Macky Sall mu ngi doog kii Part1 waroon am maison de Part1 bi nekk en face cimetière où chrétiens yi nekk Sacré-Cœur Saint-Lazare waaw Saint-Lazare mu doon ubbi foofu maison du parti bi yàlla def lépp man maa ko def muy rideau yi fa nekk tout lépp li fa nekk comme mobilier man maa ko def amoon tout simplement accès boo xam ne il n'était pas président mais voilà tu voyais nettement que ne cette personne ni nga koy gisee par exemple am na loo xam ne ça ne trompait pas man je ne suis pas de l'APR je ne suis ni avec le président ni avec un autre parti mais ça se voyait que c'était une personne qui savait ce qu'il voulait parce que j'ai eu la chance de ñaari yoon may nekk ci oto boo xam ne oto personnel la bu ma paree jox nii ñu yóbbu ma ko sànni ko suñu kii moo wàcc donc tu voyais nettement que cette personne amoon na volonté nekk président et il s'y donnait les moyens donc du coup vision bi amoon na ko et aussi di nga naar libanais yi yi Sénégal man am na loo xam ne lu bëri dama ko ci jàng ci ñoom mooy ils savent faire du commerce xam nga des fois ñun ñi ñëw tëb naan woy il faut qu'on consomme local Sandaga libanais yee ko moom Sénégal dafa mel libanais yee ko moom mais di nga ñun bu ñu xamul suñu bopp xamuñu lu ñu bëgg tout le temps d'autres personnes viendront prendre ce qui nous appartient parce que amuñu cet esprit bi nga xam ne on va se dire que ne dañuy def pour suñu bopp mais ku nekk dafa bëgg a tasaare boppam ak bi parce que man je voyais tout simplement des Sénégalais qui venaient là-bas mais et que y avait d'autres boutiques yoo xam ne ni ñu soxla woon ay Sénégalais ñu ngi koy jaay mais bien vrai que ne naar libanais man je ne les condamne pas parce que c'est des Sénégalais à part entière parce que fa la juddoo mais quand même Sénégalais lambda moom mooy bëgg ne voilà comme que fii boutique Nike la te beneen boutique bi même marque bi lay jaay mais yow boo duggee fii ci ngay am valeur alors que li koy di jaay moo gën même prix la ñoom ñaar même qualité yi la mais prix yi li muy wute moom mooy le fait tout juste que fi nga dugg ni moo gën a luxe donc parce que dañuy présentable quoi voilà donc foofu li ñu fay jàngat moom mooy nit benn minorité mun na ñëw nekk au-dessus des gens yi nga xam ne ñoom ñoo comment dire ça ñoom ñoo ëpp ci population bi c'est le cas de la Mauritanie 15% de noirs mais mu am 85% de noirs mais chaque fois ñan ñoo nekk président naar yi donc du volume du masse mooy doole mais benn groupe bu ndaw mën na unir bu ñu amee benn unition bu ñu am def loo xam ne masse boo xam ne c'est des millions de personnes mën ñu ko def donc du coup ñun ñoo war a xoolaat lu ñuy analyser certaines choses ñun ñoo war a xoolaat nan la ñuy investir ñun ñoo war a xoolaat lan lañ bëgg ak lan lañ bëggal suñuy morom def ko parce que c'est du gâchis de voir tout simplement que il y a énormément de personnes yoo xam ne waroon nañ nekk fii ay millionnaires mais par manque tout simplement de soutien par manque tout simplement de solidarité par manque de but lu bëri yàqu nañu parce que Sénégal dañu ubbi petit comme voilà
day gis ku ubbi boutique am tey suba mu daanu ñu naan waa da ko doxaanee alors que da ngay ñëw bëgg a jënd dara dem ci tubaab bi wala ci naar bi mu jaay la ko ba fay mais boo bëggee lépp dem si sa mbokk Sénégalais bi ne ko lebal ma donc nan la nit ki di développé ko loolu yëpp il faut que ñu xoolaat ñu koy changer. lu yomb. waaw en fait léegi loo ma expliqué loolu doon lii mooy. dama ne waaw naka nga ñëwee bitim réew. waaw bitim réew moom donc côté xalaatu moom sax teg sama tànk loolu moom dama koy wax parce que ce rêve que beaucoup de jeunes avaient tout simplement de venir ici man je pouvais le réaliser depuis longtemps parce que yàlla moomu tim dama doon toog suñu patron dëkk ci plus de 7 passeports passeport jabaram passeport doom yi passeport la femme qui s'occupait de ses enfants ou autre chose man maa koy téye nii maay dem ambassade bu mu fi nga xam ne fa la war a dem voyage yi man maay dem jël visa yi. mais moom sénégalais la woon wala naa libanais. waaw libano sénégalais la Sénégal kii la maanaam libanais la. mais Sénégal la juddoo. Sénégal la juddoo quoi. Sénégal la juddoo donc du coup amoon na facilité pour dem fu ko neex. mais ce qui m'a marqué ci temps yooyu mooy j'avais cette opportunité parce que su ma la woon di yóbbu sax passeport yi kenn mësul vérifier kii mooy kan donc du coup mënoon naa ñëw jël glisser sama passeport te d'ailleurs sax boobu sax awma passeport parce que xalaatu moom sax sama bopp man ay fi voyage ñaareel bi je pouvais tout simplement glisser ay passeport jàmm mais di nga xam nga lu gën a garaaw ci àdduna bi ku la wóolu di nga nit bu la wóoloo rek c'est fini damay dem def ko ñëwaat teg parce que man dans ma tête j'étais bien quoi yaa ngi bien au Sénégal am nga li nga bëgg bien au Sénégal alhamdulilah voilà aw ma woon dara lu ma manqué mais aussi musuma toog aussi di wane wu ne am naa lii wala am naa lii parce que ak lu mu néew xam nga Sandaga dafa nekk milieu boo xam ne c'était facile pour se faire de l'argent te aussi nga nekk jeune xaalis warul woon lii parce que man li ma doon dëkkal yi moom mooy expérience naa jàng lu ma gis rek il faut ma jàng donc du coup ma nekk fa benn instant damay ñëw France aussi naqari woon na ko lool parce que man maa ngi ñëwee vie privée familiale c'est-à-dire regroupement familial laa fi ñëwee donc du coup da ngay dem déposer say kayit ñu laaj ban jour ngay dem ñu jox la say lii mais wallahi azim ba may jógee Sénégal yàlla moo ma tiim même jooy na munuma Cheikhna toogal fii bu fekkee ne da nga bëgg ñu di doubler ba tripler sa salaire nga toog parce que bëgguma laa ñaan ma ne ko diw bëggu wax ak ma ne ko diw mu naaw ma ne ko yàlla am na lu mu la may loo xam ne man bu fekkee ne fii laa toog ci yow mu naaw ma ne ko dinaa am lu ma lekk lu ma naan peut-être que dinaa am développement mais am na loo xam ne bëgg naa ko lii parce que demoon naa ba dégg libanais maanaam seen arabe yi ñuy làkk déggoon naa ko. waaw. et un jour bu ma fàtte mukk moo ngi toogoon ñoom ñu ngi toog di waxtaan kenn si ñoom ne sénégalais waaw mu ne ak lu mu mun liggéey bu ko ne mukk ay nga ci liggéey bi mu ne parce que boo ko waxee rek dootu gën a yokk dootu yokk léegi il faut toujours lépp lu mu def nga am ci benn défaut boo ci def pour muy gën a mën a parfaire mais boo ko waxee loolu da ciy bii te donc mu ne ni ils ne comprendront jamais que ne ñun li ñuy def nii ñoom ñoo ko war a def li nga ces paroles venant d'une personne boo xam ne sama patron bu koy déglu moo ne man Cheikhna kii fii nga nekk nii ma jàng fa ñaari mbir ma fekk fa ñaari paa yoo xam ne ñu ngi fa doon liggéeyee depuis 1970 maanaam ñoom papay waa ji la doon liggéeyal. waaw ñoom ñoo doon jël xale yi booy ñi leen lii nii di leen yóbbu école di leen andi. non ñoo yor booy yu ñëw ba nekk leen patron ma laaj leen may wax benn paa bi ne ko ñaata kër nga am mënuma aw ma kër paa bi waroon na am ay 67 ans et tout benn paa bi. bu marchandise yu diis yi ñëwee ñoom ñoo koy jënd ko dugal ma ne d'un côté lii jëmul kër. parce que aussi tu as beau tout simplement faire le nécessaire
boo doon gagné sax 400 000 euros 400 000 francs Sénégal wala 500 wala 600 000 doo gis ay soxla yoo xam ne mu ngi fi tegu te doo ko ci di te ba pare li ngay jàng bu fekkee ne yàlla may na la nga am ci expérience am loo xam ne manqué na la parce que parfois dama doon dem ci camp militaire Ouakam bi. tubaab bi bu léegi dañ leen naan ñoom nii lañ ko bëggee nii lañ ko bëggee. ba benn instant je me suis dit que ne lii je pense que ne il faut nga ñëw jàng ba may ñëw fii vie familiale aussi dama ñëw ci anam yoo xam ne xaw naa triste tuuti mais foofu dama koy tëb tuuti parce que am na loo xam ne doomu aadama ak lu mun tas àdduna am na loo xam ne da nga koy rafetal mais ba may ñëw fii ñëw naa fii quelque temps yàlla def ma am fi nattu yu dul jeex nattu yi moom mooy am foo fanaan ba pare li gën a grave mooy paradoxalement mon père il était à côté en Espagne ici mais nga nekk foo xam ne am na loo xam ne boo ko waxee boo ko tas wala boo ko defee am lu mu jur xam nga ñun ñëpp ay sénégalais lañu mais j'ai préféré tout simplement garder ma dignité j'ai préféré être tout simplement une personne boo xam ne ma dox ci mbedd wala ma fanaan ci mbedd moom mu gënuloon pour juste demander de l'aide parce que dama dëgër bopp nag loolu moom sama problème la quoi c'est-à-dire que je suis tellement fier de moi que ne am na yoo xam ne pour man rek maa ko bëggoon di jënd sama bopp et donc côté l'histoire m'a donné raison parce que dañoo nekk ci benn monde boo xam ne bëriwul ñoo xam ne dañuy def te yàlla tax à l'époque man je sais bel et bien que ne bu fekkoon ne dama yuuxu wala dama jékki-jékki demande loo xam ne awma ko te mënoon naa ko def mais je me suis dit que ne yàlla def na ma ci pétrin imagine-toi KACODIAR pendant 1 an et plus de 6 mois c'est soit tout simplement ma am xaalis dem fanaan hôtel su ma ko amul bus lay toog bus bi daw ba suba teel ba dem xool benn café boo xam ne pare branché sama portable jéem a xool nu ma lijjantee journée bi dem fi Rungis jaayante ko foofu ci fruits yi ñu wàccee ma wàccee am sama benn béy rek lépp yoroon comme compagnon benn sac à dos bi ndox laa ciy def sama ñaari jeans de rechange ñaari t-shirt jeex na et ce qui m'a marqué ci époque boobu moo doon je voyais aussi d'autres personnes yoo xam ne ils étaient dans la même situation que moi mais le problème moom mooy demoon nañu ba anéantir moralement ñu dugg ci loo xam ne peut-être que ne yàlla bëgg ko naan wala drogué wu wala di jaay mais man daanoo teg sama honneur sama dignité mayu ma woon may def yenn te bien vrai que ne su ma nekkoon dugg ci koor jot na fi KACODIAR ma woor ba jour Korité te yëguma ko parce que da ngay perdre notion du temps da ngay perdre lu bëri dama woor ba 14 heures jour Korité si biir bi ma doon tàmm di connecté wu pour waxtaan ak samay copains ma gis naar bi di lekk ma ne ko mais frère xanaa tey waroon mu ne moom mais tey la ay non man quoi ma ne ko t'es sûr mu ne waaw mais ba ma duggee ci biir Facebook bi gis ne tey la fête bi bonne fête ak lii ma ne non mu ne ma non xanaa yow yóbbu ko ma ne ko non yóbbu ma ko parce que man nii dama waroon doog ba heure bi mu andi ay gâteau arabe ñu toog lekk ak affaire yi léegi dans ma tête lenn rek moom moo ci di woon mooy comment je vais sortir de cette situation comment je vais faire tout simplement pour ne pas tout simplement être une personne qui va sombrer ici ma ne ma am benn kii nu mu tudd sax benn affaire boo xam ne demoon naa ba solitaire laa dama doon dund solitaire te li gën a grave ci àdduna bi moom mooy ngay gis nit ñoo xam ne yow ba nga nekk ak ñoom Dakar amul doo leen def loolu buñ la gisee daw la mais KACODIAR nit mënumaa gis ba yërëm ko nit mënumaa gis ba gis ma sol lu salte nit du ma gis man nekk nit boo xam ne tout simplement voilà boo ma gisee di nga am benn kii boo mooy lii parce que beaucoup de gens se disaient que kii il avait la vie parfaite alors que intérieurement man je savais que il y avait beaucoup de choses qui n'allaient pas dinaa toog ma ne lii boo ci bëggee génn am cet appartement pour d'autres choses parce que il me fallait des bulletins de salaire pour pouvoir tout simplement déposer au logement bien vrai que je suis tout simplement une personne boo xam ne j'étais en règle donc du coup il me fallait tout simplement me ressaisir il me fallait prendre tout simplement des décisions xam ne man maa koy lire sama bopp
yàlla def ma xamante ak benn waay buy liggéey ci benn hôtel comme que moom concierge la ci ginnaaw dafa amul benn matelas moo ma doon loué matelas bi 10 euros guddi heure bu ma amee 10 euros bu naa fa ñu tëdd ñu toog ma toog xalaat sama bopp moo ne ma lan laa mën a génne situation bi du mu gën a gaawee sama yaay su ma woowee téléphone ma ne ko bàyyi maa ngi ci jàmm sama papa bu ma woowee ma ne ko maa ngi ci jàmm noonu jàpp seen fa de naka diw waxuma leen dara mais ma dem décroché benn boulot boobu pomme de pain laa doon liggéey. ma dem dafa joobee ba ma fay ñëw ba ma ñëwee entretien imagine toi ba ma ñëwee entretien dama ñëw toog nii ci net bi rek ma def non xaaral ma gis ni pomme de pain recrute ma ñëw lii ci ñu soxla woon 5 personnes mais ma yëg entretien bi fekk fa on était 50 te 5 lañ ci soxla dama nekkoon nit boo xam ne su may def benn affaire damay ut ay recherche yu may def mais dama xool pomme de pain ñu naan waaw chiffre d'affaires bi daaw lii la woon ñoom seen slogan mooy sandwich tout simplement fait à la commande et tout ay affaire yu sew ñu toog gars yi nañu kuy connaît pomme de pain yi si ma tàll sama loxo ne man ñu ne ban pomme de pain moo ngi mosoon dem loolu nag mooy problème bi ma ne leen bu nekk Champs-Élysées fa sama kanam ñu ne ma ah d'accord affaire yooyu comment t'as trouvé tombé moo am benn Champs-Élysées barke yàlla xam naa ne moom c'est sûr et certain que ne ils peuvent l'avoir là-bas yi dama napp rek lii léegi après genn gars kii waa ji ñu doon lii parce que ñetti entretien bi 2 niveaux la entretien groupe la après ñu jël ku nekk individuellement mais ma xool gars yi ne ñii sa waa ji fii il faut nga am fi lii parce que yaa ngi bëgg a dee après mu ne nii lan mooy concept de pomme de pain man leen sandwich fait à la commande nappe yooyu après ñu am très bien c'est quoi le nom ma ne Mohamed ma ne presque yow fu mu toll nii gars yi teg nañ la lii taxaw na jàpp seen bu ñu posé question boo xam naa dara ma lii ci ñu am chiffre d'affaires yi maanaam waaw chiffre d'affaires yi daaw yi 32 millions 500 000 euros la ce qui a permis tout simplement d'ouvrir encore 5 autres restaurants nappe nii et waa ji dama ne mais waaw c'est bien ça tu t'es bien renseigné et tout ma toog entretien bi man dama ñëw rek gars bi ne man je ne te cache pas donc du coup léegi tu parles combien de langues ma ne ko je parle français je parle anglais et espagnol aussi je me débrouille très bien mu ne ma da nga yóbbu pomme de pain bu nekk Louvre. ok fu touriste yi nekk. waaw fu touriste yi nekk mais n'empêche que comment dire man mon père moom c'était quelqu'un boo xam ne ci monde bi la defoon rek fépp la doon sillonné quoi parce que aussi am na loo xam ne loolu la doon jàngale loo xam ne peut-être aussi ba léegi man mënu ma ko sax dévoiler nit ñi parce que au-delà tout simplement ci ceinture noire bi mu nekkoon Sénégal la majeure partie aussi des gardes du corps mu moon doon jox ay ci camp Abdou Diassé et tout mais léegi waaw ñu bu ñëwaatee pomme de pain bi dañ ko jël mais problème bi mooy instant yooyu ñu ne ma kañ nga mën a commencer man leen lundi on était un jeudi ma dem gis sama waa ji concierge na ko léegi am naa foo xam ne moom bu fixe la léegi yow léegi xam nañuy def da ngay bàyyi chaque mois mooy que 300 € jox la moom c'est sûr Mohamed mën na ko wéy ñu dem ba nekk ay xarit léegi fa laay lii ñu jox mooy ay tenue de travail lépp commencé dafa joobee dama fa def 2 semaines daje fa PDG bu mag bi il s'appelait à l'époque Pascal Ombro mais nu ma gisee may lii di sourire di waxtaan fii et en plus il y avait que des touristes et tout mu ñëw taxaw sama kanam ne ma je veux un café ma ne ko allongé wala expresso parce que dañuy jox ay formules yoo xam ne seen slogan lépp duy na il faut ngay sourire il faut ngay jaay maximum client bi baab ko patati patata ma ne ko vous voulez un café vous voulez pas un croissant avec ou un pain au chocolat na nii leçon yi man daal lu ñu wax loolu laay ji mu ne ma non café allongé rek baax moo tegal ko ci plateau bi ne ko vous voulez combien de sucre mu ne ma 2 ma tegal ko muy jël lii ma ne ko monsieur Mouna ma ne ko vous avez oublié de payer mu ne vous ne me connaissez pas ma ne ko non mu ne moom mooy monsieur Olivier moom mooy ma ne ko monsieur Omblo Moura ma ne ko enchanté mais moi on m'a dit ici même si c'est ma mère qui vient ici elle doit payer donc ça fait 1,80 € et du coup il faudra que vous payez suñu directrice ne ah non Mohamed ma ne ko non waaw yaa ne sama yaay ak affaire yooyu mu reetaan quoi moom PDG mu reetaan mu génne mu ne ma j'ai un ticket restaurant de 10 €. Ma ne ko on ne rend pas la monnaie sur les tickets restaurant. mu ne ma jëlal. ndeket li mu toog nañu foofu moom fan man je l'ai fait naturellement c'était pas lii man pour man sax PDG ou pas li ma wax laay def loolu laay def. mu ne ma mu ne ni suñu directrice nekk mu jël pause am ñëw. ma ñëw nag monsieur Mouna ma ne ko 11h30 laa jël pause quoi boobu il était ay 10 h. mu ree quoi
ok mu ngi naan booy bi mu ngi bëgg a jàngal. suñu directrice bi ne ma yow da nga topp yow kii yow da nga suñu sa dàq xaj na ci ma ne ko waa mais fu ma dàq dama dàq léegi ma jël pause mu ñëw toog mu ne ma ça fait combien d'années que t'es là ma ne ko non ça fait 2 semaines que je suis là mu ne ma atu mu ne ma je vous ai vu à l'œuvre franchement parler respect ndekete ñoom dañoo amoon kii benn kii boo xam ne les meilleurs kii employés du mois chaque mois dañ leen jël yóbbu leen siège ba félicité leen yokkal leen promotion am benn 10% bu ñu yokk seen salaire et tout ba ma ñëwee foofu tamit mu nekk benn affaire boo xam ne man comme que maa ngi woon 2 semaines ci kii bi ci weer bi def naa fa 1 mois sama salaire dugg na waaw moom tamit som ci table bi dañuy ndekki ñuy waxtaan ak kii bi mu ne ku nekk da nga wax ses problème mu boutique léegi ñii naan woy suñu pantalon yi dafa xaw a yaatu suñu t-shirt yi ñuy jox bu ñuy sol bon c'est pas trop classe affaire bi quoi. waaw ku nekk tour de table waaw léegi ñu ñëw ba ci man bon man pantalon yi t-shirt bi moom am problème comme que pour liggéey la am problème man li ma jaaxal moom mooy dama gis benn waaye buy ñëw di réparer suñu frigo yi chaque semaine te su ma gisee ci kii bi facture yi 300 € la ñuy facturer quoi. ma ne ma calculer ci mois bi ça fait 1200 € et je pense que ci 10 mois yi 12 000 € la te donc 12 000 € ça suffit largement pour pouvoir tout simplement équiper 3 boutiques donc du coup est-ce que ce serait possible que ñun suñu frigo ñu changer ni ko chambre froide bi aussi et tout comme ça une bonne fois pour tout ñu bañ a amati problème mu dugg na ma Cheikhna mu ne merci beaucoup maa ngi lay féliciter parce que lii moom mooy li nga xam ne moom mooy tax société tamit di dem kanam parce que di voir tout simplement les choses qui ne vont pas mais ay pantalon ay chemise mais vous croyez ou affaire mais man je l'ai dit naturellement après suñu chef de secteur bi mu xaw ko fa àngale tuuti ne ko voilà pourquoi tu m'as pas dit ça non yëpp bindoon naa ko affaire donc foofu laa nekk ba yàlla may ma fa ma nekk 6 mois def le tout ba yàlla joxaat ma am sama appartement mais ba may ñaan yàlla dama ñaan yàlla moom yàlla may appartement te su ma ko may aussi ñi nga xam ne tout simplement yàlla dina ma boole ñoom ma mun leen jàppale ñu ñëw nekk fa yaakaar naa nag ñaan moom bu nangoo sonn borom li nga jour may appartement bi ci jour bi il y avait 8 personnes ñoo fa nekk doon man leen léegi leen nag mooy kër gi bu ñu am bu ñu mënee soom bi soom bu ñu mënee lii parce que peut-être que voilà man rek maa ci doon liggéey donc eux aussi nekkoon nañ fa mais ñu ngi nekkoon ci benn ville boo xam ne man je quittais tous les jours pour venir sur Paris pour dem job te boo calculer je faisais chaque jour 2 heures arrêt 2 heures retour plus les nga nekkoon waaw après montage yi waaw yii mook montage yi daal à peu près sorentul 35 minutes la mais boo xoolee ci côté kii bi trajet bi le fait que nga ñëw ba Montparnasse c'est 1h15 jël foofu encore métro bi wàcc Châtelet jëlaat foofu lii bi bi pour dem direct ba Louvre ak yooyu ça me prenait 2 heures aller 2 heures retour 7 heures de temps yi ngay liggéey lépp et en plus c'était des horaires yoo xam ne moom comme pas possible mais bon boo bëggee dara da nga koy lii et j'ai fait ça pendant 4 ans muy métti mais manqué nelaw waaw manqué nelaw ba ma demee ba 4e année bi ci la suñu PDG dama yow foo dëkk mën a ko dërëm mu ne moom bu doon moom la du mës a ñëw di liggéey si mu dee dërëm moo ko gënal parce que après voilà ci laa comprendre ne que ne dans cette vie il y a des choses yoo xam ne il faut mu dal nga lii ko parce que benn jour dañoo toog maa moom di waxtaan temps maa ngi yor iPhone 5 moom mu yor Motorola c'est un multimillionnaire man aw ma dërëm ñu toog ni ci terrasse bi mu ne ma Mohamed lan ngay doy iPhone 5 bi ma ne ko non xam nga rek c'est à la mode mu ne ma man lan laa yor nii ma ne ko Motorola mooy Bamba fépp yooyu ñu naan Bamba fépp préparer ci def c'est en cas d'urgence la ci wooye mais moom fixe ma ci mu ne ma combien comme salaire ma ne waaye à peu près 1100 € par mois affaire yi mu ne ma nii et là ça coûte combien boobu affaire mu ngi jël ay côté 900 et poussière ma ne ko non da nga ko jël abonnement nii chaque mois 24 mu ne ma boo calculer li ngay perte man je suis multimillionnaire c'est pas pour me vanter si j'ai ça et toi t'as ça mu ne ma on utilise vos cerveaux utilisez un peu vos cerveaux pour savoir que qu'on vous met tout simplement
dans des situations yoo xam ne doo leen ci mën a génn vous serez esclave tout simplement de ces gadgets ni nga nit bu la waxee dëgg surtout koo xam ne mun na jënd sax di nga li ce métier n'est pas fait pour toi tu peux avoir beaucoup plus il faut que tu crois en toi mu ne moom mu ngi commencé nekk bagagiste aéroport ñëw nekk employé pomme de terre ba yàlla may ko mu jënd boîte bi ma toog léegi ma déposé woon pour comment dire dem defi projet si pour defi beneen formation bi une directrice yóbbuwul lii di direction ma dem gis ko moom ma ne ko wax dëgg fa yàlla mun naa ma ne ko sama yaram tenir ci aller-retour ma bëggoon def formation boo xam ne ça pourrait me permettre au moins ma def loo xam ne dina wàññi tout simplement sama trajet de plus mu ne ma loo bëgg a def ma ne ko je veux tout simplement faire tout ce qui est décoration intérieure mu ne mais sama directrice da ngay bind puisque tu nekk def 4 ans dans le droit parce que bu ko defee 2 ans rek mu nga demandé ma ne ko mais bind naa ko bu yàgg mu ne ma ah bon ma ne ça fait plus de 6 mois waaw suñu directrice moom moo fàtte envoyé kii donc du coup moom ci boppam saa si mu woo dee woo kii yëpp ñoom ñëpp bureau bi yëpp dañ ñëw ci salle de réunion bizarre wallahi ak ñëpp ñu mu ne moo xam ne li nga xam ne moo ko mën a def formation bi mu bëgg a def mu def ko justement nan la mën a defee lu mu gaaw gars yi génn ci solution yi tam ma ne ko man lii laa bëgg a def après si pare mu ne ma léegi d'accord ba ñu ko dee mu ne ma dama def bu fekkee ne dem nga ba benn instant li ngay def xat di def wala lu lu ci mun a vraiment toola toujours si ton poste ma ne ko merci beaucoup pare bu yëkkati 1500 € l'équipe jox ma 1500 € par semaine ma lii ma maa la ko may boo def formation dañ lay fay par mois donc du coup sama salaire dañ ko doon jot gën ma tout simplement encouragé ci li may def donc du coup il me fallait tout simplement aller apprendre c'est quoi la décoration intérieure, comment mélanger les couleurs da ngay sociologie da ngay jàng affaire yu bëri ci biir kii donc du coup dama ko doon def je le faisais à distance man de donner les cours yi donc j'apprenais voilà boo paree nga envoyé lépp école de ce et tout donc boo demee ba def théorie ba pare il fallait faire la pratique. La pratique c'était quoi? Il fallait avoir des stages. li ma njëkk a def moom mooy xool ci laa xam ne dëkk bi ñun ñu peinture Sénégal dara baax en fait maanaam peinture bi day rafet mais parfois nga dugg sa kër Sénégal yi ñu naan kër gi am ay fissure waaw fissure wala kër gi tàng na kër gi defoon diis leer bi daan na ci karo yi tànk bi damm na ñu jàngal ma ay affaire yoo xam ne karo ndekete kër gi xam nga Sénégal da ngay dëkk ñu naan kër yëpp da ko karo la waaw ndekete réer la ciment bi ñuy boole di ko jaxase def kër gi yëpp ciment réer la loolu yëpp après ngay jàng maanaam def 6 mois électricité 6 mois plomberie 6 mois menuiserie pose karo ñu koy defee après en fait boo ma gisoon ñu bëri moo tax man du ma mos a jugé doomu aadama man de sol kenn y avait beaucoup de gens qui expliquaient que est-ce que kii léegi na est-ce que kii mu ngi liggéey parce que li ngay def formation ci biir kër nga koy defee donc ça veut du temps libre pour te consacrer ci biir mosoon mënoon ñu laaj ne mosuñoo gis ma naan nit dërëm mosuñoo gis mosuma waxee wala nit ma nekkoon kër jàmbur wala leneen mais du coup man ma xam ban vision laa amoon di nga ba may génn ci biir bi dem di nekk ci biir ma ne man de yàlla génn na ma ci biir waaye woon ci mbedd bi yàlla jox na ma suturloo am na ñu ko nekkal mais taw la moo tax mooy il fallait que tout simplement que ma créé affaire boo xam ne ça pouvait regrouper les Sénégalais vivant hors du Sénégal loolu moo andi ma créé woon benn groupe Facebook bu tudd Sénégalais de l'extérieur donc du coup groupe bi ba nga koy créé lépp loo gis àdduna bi nga am na ay jàngat yoo xam ne koy am man kese maa nekkoon ci groupe bi y avait d'autres gens yi ma ajouté woon ñu rejeté kii bi quoi
âge bu refusé ko. J'avais mon petit frère qui était au Sénégal qui est actuellement ici maintenant. Des fois dama doon def benn publication man maay commenter man maay contredire sama commentaire man maa ci doon foo quoi mais léegi dem nañ ba nekk plus de 20 000 personnes donc pour te dire que lépp looy def ci àdduna benn moom mooy tax tout simplement mbir bi xawal yi c'est-à-dire que il fallait tout simplement mënoon naa ne wax man damay def nii kenn du ma faale wala maa ngi def créer naa groupe bi kenn xoromul ma bàyyi ma supprimer ko mais je continue parce que je croyais en une chose di nga nit doo mën a gëm dara mu tant que amoo ci benn toog bu la daloon wala amoo ci expérience man je me disais que ne jóge naa ci lii yàlla andi na ma ci lii nit ñi naa ma am na sama benn côté doon retaan naa ma c'est que da nga waane yaa ngi créé loo xam ne lii def benn moo njëkk a takk jabar ci groupe bi donc du coup voilà pour dire que ne di nga doomu aadama lépp looy def bul xaddi bul mus a découragé di nga parfois nga gis nit di gas ba découragé ne non ndox dootul génn te que ñu desaloon ko benn pelle kese pour ndox génn mais découragé yàlla boo ko gëmee da nga koy wóolu boo amee benn vision dans la vie wala benn gëm-gëm ci àdduna bi demal ba mu jeex soit ça passe soit ça casse mais da ngay jàng tu vas apprendre tout simplement de tes erreurs groupe boobu man je pense bien que ne lu muy jëriñ ñeneen ñi moom beaucoup que man lu muy jëriñ parce que c'est un groupe virtuel sur Facebook mais tey boo demee da ngay xool ne exemple yi moo ci mën a jox benn bu ndaw kese la ci confinement bi imaginal dañoo nekk ci confinement muy Sénégal muy feneen ñëpp a nekkoon ci problème désarroi amoon na ci parce que personne ne s'est préparé à cette pandémie am na ñoo xam ne yow loolu xaalis ba ñu naan confinement donc tu es confiné des gens peut-être qui n'ont pas de papier et qui n'osent pas sortir dehors parce que bu ñu génnee rek leen di contrôler bu ñu amul papier ils peuvent avoir des problèmes ñi nga xam ne peut-être que ñu ngi doon liggéey ba weer bi deewee ñoom yónnee nañ ñu doon yónnee seen famille deseetuñu dara ñu ngi doon xaar ñu ko coloré lépp ñëpp tëj mais pour te dire la vérité bañ toogee man de mon côté j'ai dit que ne peut-être que am na ay nit ñu nekk ci problème parce que ni moo xamee mooy benn nit moo mën a waaye sa waa ji man étudiant la instant yi moom lu ma lekk sax xamu ko 2 jours bañ commencé confinement bi je me suis dit que ne peut-être que y a d'autres personnes qui sont dans la même situation ba ma defee texte ne il faut ñu jàppalante suñu biir mais KACODIAR lu ñu mënti wax sénégalais bu am xol la les kii bi de yaakaar naa Instagram bi di wax lu ñu mënti wax sénégalais bu am xol la les gens s'entraident les gens dañ doon toog nit na ma Cheikhna am naa sama oto am naa autorisation pour génn ci mbedd bi tawal boo leen jëndee course yi man mun naa ko yóbbu déposer ko muy nekk ay étudiants des gens qui bossaient peut-être que ne demoon nañu nekkoon ci benn situation bu difficile des mères de famille des pères de famille lépp amuñu ci xaj ak seen on l'a fait par la grâce de Dieu nit mënul taxaw fi tey ne def nañ ko pour ngisal wala def nañ ko pour ne nañ ne bravo ba léegi amul benn doomu aadama boo xam ne jox nañ la ba cité sa tour wala leneen non di ngeen joxe woon transparence bi jàmm mooy di ngeen joxe woon ci xaalis lii la on a une trésorier de retour moom mooy jël ñu def benn cellule boo xam ne moom moo def cellule de suivi il y a des étudiants yoo xam ne ñoom ñoo def tableau yi ñi nga xam ne dañoo bëgg a aide ak ñi nga xam ne dañoo mën a jàppale di ba loolu weesoo on a fait des parrainages ku nekk def sa turu fi nga dëkk muy nga nekk France wala États-Unis autre chose defal sa quartier rek bu fekkee ne y a un étudiant ou bien une personne dans le besoin bu nekk fii mu jël la ci suuf waxtaan ak yow ne la amante li moo ma manqué wala li laa bëggoon ngeen échanger des coordonnées ku nekk jàppale sa morom ça a permis tout simplement de montrer que ne en temps de crise ou autre chose solidarité dafa war a nekk benn maître mot pour ñu mën a jàppale ci suñu biir parce que du KACODIAR am na lu mu lekk rek que ne keneen ki nekk ci wetam am na lu ciy lii te am na ñoo xam ne am nañu ngor boo xam ne même buñ doon dee xiif duñ tàllal kenn loxo mais bañ demee ba xam ne loolu amoon na voilà exemple bu ndaw la woon mais on a ñu bëri indi ko que ça soit des te bañ koy def defuñu ko pour dara mais dañ ko def ñëpp ci ànd ñu nekk jàpp ci liñ ci doon def yàlla may ñu si tamit ba voilà yàlla affaire jeexal jàmm donc du coup pour te dire que ne nit
amal gëm-gëm amal loo gëm amal vision amal tout simplement aussi sa benn plan boo xam ne yaa ko traversé sa bopp yóbbu ko parce que tey li KACODIAR di def émission bi suba dinañ toog ba gars yi naan voilà te loolu laay ñaan yàlla est-ce que émission bi duñ ko jël transféré ko TFM pour mu nekk benn miroir boo xam ne les Sénégalais pourront tout simplement xool ne jaar-jaaru nit ñi parce que fii koo fi jox léegi exemple maa ngi dégg Baba tam doon ko def si live bi ko doon wax ay culture boo autre chose suñu maam yi ñoom la yor tur yi suñu maam yi la ñu war a jàngal exemple bi war a joxe du ay Jay-Z du ay lii mais suñu nit ñi nga xam ne ils sont pas de rien et Dieu seul sait que le Sénégal il y a énormément de gens yoo xam ne ils sont pas de rien ñu ngi am lu ñuy suturloo ci lu bëri non ñooñu la war a génnee parce que man je ne peux pas concevoir ku nekk nag ak sa télé ak sa conception bopp mais je ne peux pas concevoir que nit day génne benn comédie bu ndaw ñu teg ko sous le feu de projecteur alors que derrière peut-être que am na benn menuisier boo xam ne créé na benn lal boo xam ne lal boobu bu ci nit tëddee mun na cee def bagage ci suuf ak yooyu duñ ko mettre en valeur mais ñu jël caaxaan tamit di ko teg tout le temps nit ñi di ci tàcc donc on est dans un monde boo xam ne tout ça c'est révolu benn monde boo xam ne c'est les pensées ay création te Sénégalais day créer benn affaire bu ndaw te ni man su ma ku ma jàppale woon mun naa def lii mais kooku dañ koy tegee côté mais ki lay tagg kii yuuxu kii def comédie bien vrai que ay métier la mais peut-être que ñooñu bu ñu leen mettre en valeur parce que ku nekk ak sa métier mais il y a d'autres personnes yoo xam ne bu ñu leen mettre en valeur peut-être que mënoon nañu wàññi souffrance lu bëri ci la preuve confinement bi amee pandémie bi am polytechnique créé fa gel yeneen booy créé ay machines yoo xam ne da ngay dugal sa loxo bu génnee li mais ñoom la ñu war a di wane tout le temps parce que aussi on a besoin des gens qui créent des gens qui pensent mais pas tout simplement qu'on nous laisse tout simplement les autres penser pour nous loolu lañ ko wax donc ba ma toogee di xalaat j'étais avec deux de mes potes man leen damay ubbi sama propre entreprise décoration d'intérieur et de rénovation tout mais ñi ma nekkaloon xam nañu ne man su ma waxee dara c'est parce que j'ai mûrement réfléchi te tamit di nga lépp looy dugg na fekk nga mën ko wala nga jàng ko am maîtrise bi mais nga nekk tamit benn premier handicap bi mooy le fait d'être noir ñu bëri dañ koy jàppee handicap mais aussi moi pour moi c'est une force xam naa li ma bëggoon je savais tout simplement où aller li ma njëkk a def moom mooy def naa 4 chantiers yoo xam ne gratuitement laa ko def nit ñi naan mais peut-être que kii dafa dof wala leneen mais ji nga lépp loo gis àdduna bi moom mooy da ngay am benn marketing boo xam ne yow yaa koy rek jënd sa bopp ma dem toogal liggéeyal benn daam laa njëkk a liggéeyal daam bi dama ko créé nga ci structure ba pare boobu non créé gu ma ko maa ngi doon lii quoi ma toog daam bi ñuy waxtaan ni mu naan moom kay su ma xamee ko mën a peinture këram ma ne ko mun a bis boo jëndee peinture mun naa la ko defal lépp gratuitement mais bi xaw a hésité ma ne ko bu la neexee tamit nga bàyyi mais dama lay wax ni lu ma leer ma dem liggéeyal ko mais mère bi elle était tellement surprise de mon travail mu toog mère boobu lu tax ma liggéeyal ko parce que këram fréquentation la woon ñu bëri dañ fa doon ñëw te ñi fa doon ñëw ñëpp du nit yoo xam ne ay nitu ndaw lañ quoi ku ñëw waaw ku la defaral nii sa gàlle bi léegi mu naan diw la nit ñi commencé maa woo fekk boobu commencé woon naa laalal nit yi armoire am montel ko kii bi defal ko kii da ngay lii donc bouche à oreille commencé lii lu ndaw ma commencé il me fallait tout simplement aussi am matériel complet ay scie sauteuse perceuse léegi nag ok c'est bon bon c'est là que je me suis dit que d'un côté que léegi il faut que me formaliser lépp parce que la première des choses ma bëggoon moom mooy am benn départ pare xool lu may formaliser kii bi ma toog di nga mère bi ma njëkkoon liggéeyee dañ doon kii rek man su ma ko rombee rek
munuma Cheikhna li ma liggéeyal daal moo noppal mais nit day def loo xam ne da koy noppal léegi nag ma ne nii mais man damaa noppale di ko tooñ ñi quoi mu ne bilaay da ngaa noppale loolu moom moo mais mère boobu sénégalaise la woon quoi. sénégalaise la waaw ok mu ne ma da nga noppale c'est-à-dire que le fait que lu ma kii rek ci kanam rek dama ko defal rek vite fait quoi mu ne ma da nga noppale loolu moom moo andi ma tuddee sama boîte bi noppale